bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ba tey ñu ñëw ci jotaayu tafsir bi ci suuratu Ali Imran ñuy commencé rek di wax li nga xamante ni moo waral ay yi jiitu ci Ali Imran mu wàcc dafa am délégation bu bàyyi ko najaraan nekk ay nasaraan lu tolloog juróom benn fukk jëm kaw ñëw ci yónente bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu dikkee nag ñuy waxanteeg yónente bi bay tudd mbirum yónente yàlla Isa ci seen biiri wax léeg-léeg ñu jékki-jékki daane Isa mooy yàlla ndax dafay dundal dafay rey léeg-léeg ñu wax ba si ak ñu ne Isa mooy doomi yàlla ndax amul baay léeg-léeg ñu ne Isa mooy ñetteelu ñett ña ndax nangam xam ne lu nekk wax nañ ko jiiñ ko yónente yàlla Isa ngir bëgg koo jox daraje uluhiyya ba wax daaniya yónente bi alayhi salaatu salaam wax leen ni leen waaw yéen xanaa yéen xamu leen ni suñu borom de aji dund la joo xam du faatu mukk dafay des ba faaw te Isa dafay faatu te sax faatu na ñoom ñu ne ko ah kay loolu de xam nañ ko mu ne xanaa xamu leen ni yàlla day amut doom te dara nuruwu ko te kuy am doom ku ne sa doom daf laa war a nuru ci dara te yonent yàlla Isa nuruwut yàlla ñu ne ko ah kay mu ne xanaa xamu leen ni yàlla dafa nekk koo xam ne lépp lu am moo koy doxal te moo koy wattu te képp ku man di doon foo man di nekk moom moo lay wërsëgale ndax yonent yàlla Isa mën na lool ñoom ñu ne ko déedéet mu ne xanaa xamu leen ni yàlla day dara du làqu ci moom moo xam lu nekk ci asamaan moo xam lu nekk ci suuf ba lu nekk ci diggante asamaan ak suuf ndax Isa xam na dara ci kumpa lu mooy la ko yàlla xamal ñu ne ko déedéet mu ne xanaa xamu leen ni yàlla day du lekk du naan te du def dara loo xam da koy day nuru sobe te Isa dafay lekk dafay naan ñoom ñu ne ko ah kay mu ne kon nan ngeen waxee ni yónent yàlla Isa doomu yàlla la wala yónent yàlla Isa yàlla la ñoom kilifa yooyee bàyyi ko woon najaraan nekk ay nasaraan dañoo noppi ci sensé waaye nag taxul ñu gëm yónent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu mooy njëlbeenu aaya bi saar yi nga xam moom la wax suuratu Ali Imran mu commencé nag ci baat bi ci alif laam miim boroom xam-xam yi dañuy wax ni baat la bopp suñu borom moom moo xam lam ca nam dëgg la nag am na ñoo xam di indi nañ ay isaaraat naan lii la si yàlla jublu lii la si yàlla jublu ba mu jeex allahu yàlla laa ilaha amul benn buur ilaahu wa ndare moom yàlla day amul benn buur boo xam ne dañ koy jaamu ci dëgg jaamu ga di la jural njariñ ñàkk gaa jaamu di la lor ko mooy yàlla rek mooy buur boo xam ne moo mat a jaamu ga nekk njariñ ñàkk gaa jaamu nekk lor tey buur bu wéet ci ay meloom alqayum alxayu yàlla mooy aji dund goo xam du dee mukk dafay des ba faaw alxayum mooy ki taxaw ci mbiri jaam yi di ko doxal ca na mu ware te kenn du ko ca fekk nazala wàcce na xaaleka ci yow yónent yàlla Muhammad alkitaaba alquran bil xaq ci dëgg yàlla moo wàcce ci yónent yàlla Muhammad téere bi ñuy wax alquran mu nekk téere boo xamante ni dafay ñëw indi ay lay yu bér moom alquran nasala wàcc na aleyka ci yónent yàlla Muhammad alkitaaba alquran bil xaq ci dëgg musaddiqan mbir moom muy aji dëggal moom alquran li maa ñeel la nga xam ne bayna yadayhi nekk na ci kanamam nekk na ci la ko jëkk alquran dafa ñëw nekk téere boo xam ne dafay dëggal téere yi wàccoon ci asamaan te jiitu ko fi dafa ñëw dëggal leen ci seeni atte dëggal leen ci seeni digle dëggal leen ci seeni tere musaddiqan mbir moom aji dëggal la li maa ñeel li nga xam ne bayna yadayhi nekk na ci diggante ñaari loxoom muy bayna yadayhi jiitu na ko ci téere yi nga xam ne dañoo wàcc bàyyi ko ci asamaan wa ansala wàcce na moom yàlla at tawreeta téere bi ñu wax tawreet wal injil ak téere bi ñu wax injil yàlla moo wàcc ñaari téere yi tawreet mu wàcc ko ci yónent yàlla Muusa injil mu wàcc ko ci yónent yàlla Isa min qablu njëkk muy wàcc alquran gi téere yooyu nag xudan ak gindi la leen naa si ñeel waa bani Israël téere yooyu di tawret ak injil daf ko wàcc ngir mu gindi waa bani Israël
wa ansala mu wàcce alfurqaana téere yi teqale dëgg ak fen muy bépp téere bu wàcc ci asamaan di teqale dëgg ak fen ba tey loolu maanaa bi jamtal na ko wa ansala ñu wàcce alfurqaana alquran ba tey maanaa bi jamtal na ko inna alladina naka ña nga xam ne kafaroo nekk nañ yéefar bi ayaatillaahi ci aaya yàlla yi lahum ñooñu day ñeel na leen xadaabun mbugal sadidun bi aji tar ñi nga xam ne si dañoo weddi alquran weddi mboolem aay yi su borom wàccee ci kaw suuf bëgg koo neenal ñooñu day ëllëg yawmal xiyaam dana dajeeg mbugal mu taratar wallahu yàlla xasiisun aji not la mboole mbir yi te dara du ko not waaye nag tonti xaamin borom mbugal la ku ko tooñ dana ko mbugal te kooku du ko mën a rëcc mukk inna allaha wóor na ma ni yàlla laa yaxfaa du nëbbu alayhi ci moom sayun dara fil ardi ci suuf wala fi samaayi déet ci asamaan su borom dara làquwut ci moom li nekk ci suuf làquwut ci moom li nekk ci asamaan làquwut ci moom dafa tudd asamaan ak suuf rek ngir ne doomu aadama lay waxal te doomu aadama asamaan ak suuf la xam waaye feneen fu bokkut ak asamaan ak suuf itam la fa làqu suñ borom day xam na ko inna allah wóor na ma ni yàlla laa yaxfaa du nëbbu alayhi ci moom sayun dara fil ardi ci suuf wala fi samaayi déet ci asamaan huwa moom yàlla allasi mooy ki nga xam ne yusawwirukum dana leen melal fil arxaami ci seen biirub waajur bu jigéen yàlla mooy fekk doom ci biirub waajuram bu jigéen mu xool na ko soob mu melal ko bu fekkee def ko muy góor moo ko soob mu def ko muy góor bu dee def ko muy jigéen moo ko soob mu def ko muy jigéen bu dee def ko mu rafet moo ko soob mu def ko mu rafet safaanu bu rafet bu ko soobee itam mu def loola huwa moom allasi mooy ki nga xam ne yusawwirukum dana leen melal fil arxaami ci seen biiru waajur wu jigéen kafee saawu naka la ko soobee laa ilaha amul benn buur bu ni jaamu ci dëgg jaamu ga nekk njariñ ñàkk gaa jaamu nekk lor illaa huwa ndare yàlla alxasis yàlla mi nga xam ne aji tedd la ci ak nguuram waaye alxakim aji xereñ la ci ay jëfam huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne anzala wàcce na xaaleka ci yonent yàlla Muhammad ci yow yonent yàlla Muhammad moo wàcce ci yow alkitaaba alquran su borom moo ko wàcce ci yow yonent yàlla Muhammad minhu nekk na ci moom nekk na ci alquran ayaatun ay aaya yoo xam ne muxkamaatun lu nu xereña la maanaam ay at ay yoo xam ne dafay ñëw leer lool la muy tegtale tamit amul benn lënt xam ne ci ay yooyu ci la ñuy sukkandiku ngir daganal ci la ñuy sukkandiku ngir araamal xun na ñoom ummul kitaab yi ñooy cosaani téere bi te ñooy fondement ñoom aay yooyu wa oxara ak yeneen aay yoo xam ne mutashaabihaatun ay mutashaabihaat la ak aay yoo xam ne seen maanaa nekkul lu leer ci ñëpp lu may rek ñi nga yàlla leeral si ñoom fa amal la si na daal ñi nga xam ne fii quluubihim nekk na seen xol seexun ak jeng fa yattabi'uuna lan topp maa la nga xam ne tasaabaa lënt na minhu ci alquran ibtixaa al fitnati ngir sàkku fitna wa ibtixaa taawili ak ngir sàkku ak firéem wa maa yaalamu ta du xam taawiloo ak firéem illa llaahu ndare yàlla nee na ñi nga xam ne seen xol nag ak jeng bàyyi ak njub jëm ci ak réer da caa nekk ñooñu day dañuy topp mutasabihaat yi nekk ci alquran ñu koy jéem a firi kem na dëppoog seen bànneex te fekk ne ay yooyu kenn xamu ko la muy firi lu mooy suñu borom subhaanahu wa taala moom mi ko wàcce kon alquran am na ay aay yoo xamante ni maxnaa bi muy tegtale dafay leer naññi du am benn laam-laamee te ci aay yooyu mooy aay yi nga xam ne ci la ni sukkandiku ngir tëral suñuy àtte li yàlla daganal li yàlla araamal li mu santaane yépp ci la ni sukkandiku am yeneen aay yoo xamante ni nag moom maanaa ba taxut mu leer ci ñëpp su ko defee nag am na si ñooñ seen xol moom ak réer ak ñàkk a gindiku moom moo ci nekk ak topp seen bànneex aay yooyu nga xamante ay mutasaabiha lan ñoom ca la ni sëgg di ko jéem a firi kem na dëppoog seen bànneex te fekk ne dëgg-dëggi maanaa aay boobu kenn xamu ko ku mooy yàlla waraasixoona way sax yi nag fil ilmi ci xam-xam yaquloona danañ wax aman naa gëm nan bihi ci alquran wala bihi ci aay yooyu nga xam mutasaabiha la kulun lépp ci alquran min hindi rabbina bàyyikoona fi suñu borom wa maa yadakkaru du waaru ila ulul albaab nare waroom xel ya nee na ñi sax ci xam-xam nag te nekk ñu yàlla defal tawfiq
ñoom day buñ tiimee alquran gis aay yi mu nekk ayatul muhkamaat gis yoo xam ay mutasaabihaat lan dañuy wax ni gëm nañ yi nekk muhkamaat ni ci yàlla la bàyyi ko gëm nañ yi nekk mutasaabihaat ni ci yàlla la bàyyi ko su ko defee ñu seet fan war a yem rek ñu yem ca ngir jariñu ndax aay yi ci nekk ay muhkamaat dafa nekk tawfiq suñu borom ak xéwal gu ñu yàlla defal waaye yi ci nekk ay mutasaabihaat nag nattu la mu ne wa maa yazakkaru du waaru nag ila ulul albaab yi ndaree waroom xel ya borom xel rek moom mooy tiim alquran xam fam ca war a yem xam lam ca war a jariñoo rabbana yow sunu borom laa tuzigh yàlla boo jéngal xuluubanaa suñuy xol ba'da idh hadaytanaa ginnaaw ba nga xamee ne gindi nga ñu yow yàlla ginnaaw bi ñu gindee ñu jub xam lu baax ñu teg ci suñu tànk yàlla boo ñu jéngal suñu xol mukk jëmee ñu ci réer wala bànneex waxab yàlla nga may lanaa ñeel ñu mi la dun fa yow rahmatan yërmande yàlla ñu may sa yërmande innaka naka yow anta yow alwahaabu yaay maye waa kon ba rabbana yow sunu borom innaka naka yow jaamixun naas yaay aji boole nit ñi li yow min ñeel ab bis boo xam ne laa rayba dit sikk fii di nekk ci moom bis bi nga xam ne faaw mu ñëw muy bisub yawmal qiyaam te it faaw ñëpp daje yow sunu borom subhaanahu wa taala yow yaay ki nga xam ne yaay dajale jaam yëpp ëllëg ci bis boobu ngir régler seen i jëf inna allaha wóor na ma ni yàlla laa yuxlifu du wuute almihaada dël ba yàlla lépp lu mu daale loolu dëgg la faaw mu am lu juyoog dël boobee du ma sa am allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi